manta jàng maanaam damm-damab li nga def ban jëkkati pen bi teg ko ci sa loxo lu dul da nga delloo càcc ga ki nga ko jëlee woon ci moom ñu jàllar bi ko timit nga baxalu ko àq bam ne la baxal naa la saafee yu nag moom dafa ne bu dee ak sàcc la sax buñ xasee dagg sa loxo bi kenn du la fayee kooti li nga sàccoon Maalik nag dafa ne li nga sàccoon su fekkee ne borom xam-xam nga borom man-man nga dañ la koy topp ba pare doon te dagg nañ sa loxo bi sàccoon nga ñaar fukki junne te yow am nga dara dagg nañ sa loxo bi en même temps nag da nga delloo ñaar fukki junne waaye su fekkoon ne da ngaa sàcc ñaar fukki junne avant ñi la yóbbu ci juge bi foofa nga ne delloo naa ko kenn du dagg sa loxo bi ndax bépp atte bu yeggagul ci loxol yoon mën nañ koo arranger waaye bu xasee yegg ci loxol yoon kenn mënatul koo arranger te dañuy bàyyi yoon def liggéeyam moo tax gars yi léeg-léeg boo xamee problème dem police ñetti fan yaa ngi fay def foofa mën nañoo arranger seen mbir mi fekk mbir ma yeggagul ci tribunal ba ca siis ba maanaam commissaire mën na laa woo ne lu ngeen jotee ñu ne nangam mu ne tee ngaa jël jéem ko koo delloo nga jëf loolu mu ne dama koo gaañoon mu ne tee ngaa jéem a jël ordonnance yi nga jéem koo fay te nga dàmpee ko nangam boo ne d'accord naa foofu la ñuy classé dossier ba soo bañee nag ba dossier ba xas yéeg ci loxol siis foog dañ koy xàtte loolu tamit la sariya wax bu affaire bi xasee yegg ci loxol siis rek dafa ne bàyyi leen ko mu àtte waaw nag mooy siis yoo xam ne yu maandu lañ foofa duñ fa jox dëgg kenn te fekk xamoo dëgg duñ fa xeeñ dëgg kenn fekk yaa ngi yor dëgg waaye bu yàlla nattoo am réew mu dem ba xegg ci ñeent xóolootuñ ñeent àdduna bu tukki la bu yàlla dogalee tey réew dem ba toll ci ñi am problème ñi war leen a àtte xóolootuñ seen siis ya àdduna bi tukki la bu demee tey ba réew toll ci maanaam jamono joo xam ne malade ya xóolatuñ seen médecin ya mën nañ caa dugal nangam yaa ngi gis ñoo xam ne li leen pikiir yi ñi xéegee ñi daanoo ca 3e étage ñiy tëb ay miir loolu lépp lu ko waral malade yu xóoluwut seeni médecin bu malade xóolutul médecin àdduna bu tukki la waaye bu ñu demee ba nga xam ne tamit réew toll na ci population ba wegatuñ seeni njiit yi ragalatuñ leen ragalutoo takk der ragalutuloo am ministre wegatuloo ko sax faalihuloo ko àdduna bu tukki la waaye bu jamono demee ba toll foo xam ne ñu réer ñi bëgg ku leen xamal seen diine nawlootuñ seen boromi xam-xam ya àdduna bu tukki la te ñeenti yëpp yaakaar naa xegg nañ ci ndax dañoo bëri fóodey buur nag moo gën a xees mooy lu neex buur rek ngay wax boo demee lu xew rek nga addu ca ñu tooyal sa poos def leen nangam nga nangam mais yàlla taxul sax nga koy wax bu jamono demee bañ bëri ay fóodey buur loolu musiba la sëñ Abdul Aziz dafa daan wax ne yàlla nañu yàlla musal ci fóodey buur nag bu ñu ko bëri lee rek su boobaa ña fa réer bëgg a xam fu ñuy teg seen tànk yi dootuñu xóolutu seen borom xam-xam ya njuumte bu xasee bëri ci médecin yi seeni malade dootuñu leen xóolooti ay njuumte bu xasee bëri ci àtte su boobaa tamit ñi am dossier dootuñu xóolutu seen siis ba waaye tamit njiit bu nekkul ku sàmmahu ku wegohu ku dëgg ku ragal yàlla ku maandu population ba dootuñu ko wegati ñeenti yi nag bu fa ñeenti yi heggee rek foofa dund fa maanaam dee fa sax moo gën dund te foofa yaakaar naa hegg nañ fa kon sàcc ngoog bana loola fii la Maalik ne ak sàcc rek mooy loo xam ne bu ñu la tegoon nangoon na ni waxoon naa ne Maalik nee na xuduudi jawaabir la mais da caa génnee sàcc mu ne sàcc comme xaqi jàmbur dafa caa aju boo sàccee balay laa bu ñu la tegoon pen bi tamit te fekk am nga dangaa war a delloo li ki nga sàccoon sàcc ga su fekkee tegaguñ la pen bi tamit jëlal li nga sàccoon nga delloo ko borom ndax loolu yoonu yàlla nekkul ca tooñoo yàlla sa moromam nit nga tooñ su boobaa nag sa moromam nit bu la jéggalee rek yàlla jéggal la bu la sa moromam nit ni jéggalul nag yàlla balaa ak moom bu ëllëgee sa lu baax li lañ koy faye ngi jël lu borom la këppal la ko moo tax mu indi fa man taaba min ba'di zulmihi wa aslaha kon loolu mënu cee ñàkk dégg nga léegi mu ne alam ta'lam xanaa xamuloo ne anna Allaha naka yàlla lahu aji nekk la ñeel ko mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal arde nguuru juróom-ñaari suuf yu'azibu mooy mbugal man yasaaw ko soob am mbugalam ca xéeféer ya wa yaxfiru mooy jéggal li man yasaaw ñeel ko soob ak njéggalam ke jullit ña wallaahu yàlla qadirun aji xattal la ala kulli seen ci lépp lëf aaya yooyu bàyyi na ko mi ngi dugg nag ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa yuhzinka lazina yusaari'uuna fil kufri yahuud yi moo ko tax a wàcc mi ngi wàcc waa xaybar soriwul madinatul munawwara ñaari kilifa ñoo fa njaaloo ñu tedd te xam nga yahuud yi dañoo bonoon atte bu ñu yëkkati muy loi rek bu naree dal seeni kilifa ya rek ñu teggi ko mooy li xew rek
moom daal boo nattee rëdd yoon yi mu dara dal ci sa kër wala mu nar a dugg sa néeg wala mu nar a dugg ci néegu ku taxoo ak yow rek nga teggi ko. ñoom nag bu fa baadoo la njaaloo sangewoo gut ñu dóor ko téeméeri yar bu sangewoo ñi ray ko bu fekkee kilifaa ko def borom ndomba tànk borom juddu bu rëy ñu ne lii daal yàlla waxu ci dara ñu watewaat luwaaya wëlbatiku ko benn ñu caw ko wala ñu xas ko wala ñu ñuulal xar-xaramam ba ak këriñ bàyyi ko mu dem waaye àtte bi ci yàlla wax duñ ko def. ñaar nag njaaloo ñu tedd ci Xaybar ba ñu njaaloo ñoom ñu def délégation ni leen dem leen ci suñ mbokki yahud ya nekk Madina ji Banu Qurayza ngeen dem ñu leen ñu demal ñu ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu laaj ko lii lan la ci sariya wax. ñoom xóor na leen pé nga ne Tawreet li mu ci wax mooy dañ ko war a rey ndax sangewu na ñu def délégation Banu Qurayza te ñëw waaye ba ngi ñëw dañoo waxoon ne leen lu leen yonentu bi wax lu dul dañ ko war a dóor ay yar ñuulal xar-xaramam ba bu leen ko jël loolu mooy xatte bi même sax loolu moo nekk ci Tawreet ñu wax leen loolu te fekk dañuy kàcc gaa yi ñëw ba ñëwee ci yonentu bi ne leen li ci sariya wax de mooy ñoom ñaar dañ leen a war a rey te lii ma wax leen mu nekk sama téere bi ci alquran moo nekk ci Tawreet dem leen ngeen indil ma ñaar ñi dàq jàng Tawreet ci yéen mu firndeel lii ñu dem indi ñaari doom yi ibnu Suuriya ku mënoon a jàng la amoon na ñaari doom yoo xam ne ñu mën Tawreet lañ ba ngi ñëwee yonentu bi gëñal leen gëñ goo xam ne mënuñoo fen ne leen maa ngi leen di gëñal ci yàlla mi leen xaral géej gi seen maam ya jaar ca mu may leen man noog salwaa ba ñu jamono ja ñuy xiif may leen nangam ak nangam ndax nekkul ci Tawreet ku njaaloo gannaaw bi nga sangee ko waruñ laa jam ay xeer ba nga dee ibnu Suuriya ne ko neexut ba neexut mais loolu moo ci nekk de nitam ña dal ci kawam ne ko gàccaal nga ñu lu tax mu ne dafa maa wóorul ne su ma fenee tamit yàlla weer ma kon kii mënu maa taxaw ci kanamam di fen léegi nag mu ne leen indi leen Tawreet ñu indi Tawreet mu ne jàng leen ñi yiy jàng gars yi ne ko déedéet na ngeen di Tawreet ñi jàng ñu indi Tawreet di jàng ba ñu war a yegg ca laaya jooja rek xam waaju kàccoor jël loxoom teg ko fa Abdullah ibnu Salaam dafa tuub jullit la te mën na Tawreet mu ne ko teggil fi nga teg sa loxo bi ba mu teggee loxo ba rek ñu xool ko loola la fa nekkoon mooy ku njaaloo koo xam ne góor la wala jigéen la sangeewu na nañ ko jam xeer ba mu dee gaa yi xam gàcce nag léegi nag ñoom nag lañ doon wax gaa yooyu ñëwoon wax leen ne leen bu leen yonent bi waxee lu dul nañ ko dóor ay yar dafa leen wax nañ ko rey ci ay xeer bu leen ko jël ñoom yahutu Banu Qurayza tey wax loolu waa Xaybar loolu la yàlla nett di si nii waaye gis nga li mu leen xasee mooy njëkkalante ci lu bon yusaari'uuna fil xayraat wutee nañoo saxaaba yi lu mu waxoon saari'u ila maxfirati min rabbikum ak yusaari'uuna fil xayraati waaye ñoo ne yusaari'uuna fil kufri ñoom lañ nekk xam nga kon njëkkalante ci kéeféer ñii ñoom dañ njëkkalante ci lu baax ñii dawuñ seeni morom moo tax mu ne yaa ayyuha llazina yaa ayyuha rasulu yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam laa yuhsinka bu mu jàqaloola lazina ñi nga xam ne yusaari'uuna dañu njëkkalante fil kufri ci tàbbu ci kéeféer ñu la seen ci ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne amanaa ñun de gëm nañ fekk dañ koo wax rek bi afwaahihim seen i gémmañ waaye fekk walam tuumin maanaam gëmut xuluubuhum seen xol ya wa mina lasina ak ña nga xam ne aadoo wax nañ ne ay yahud lañ nekk ñoo xam ne ñoom de sammaa'uuna déggale haa kon lañ lil kadibi ci fen rek lañ men sammaa'uuna déggale haa kon lañ ko li qawmin ñeel nit aaxiri na ngeen ñu ko déggale mooy nitu Xaybar ya Banu Qurayza ñoo moom maanaam sammaa'uuna lil kadibi sammaa'uuna li xayri aaxiri na jooja nag Banu Xaybar ñoo ko moom ñoom ñooy ñi nga xam ne lam yaatoo ko dikkaluñ la di waa Xaybar yu xarifuuna di jàngal kalima baadiya an muy xattaya min ba'di mawaadi gën a placé ko yàlla tëral yaquluna ñoom ña ngi leen di wax ñoom Banu Quraysata ña ngay wax Banu Xaybar ne leen in utitum ndeem joxeef na leen haada lii ñu jengal fa xuzuhu na ngeen ko jàpp way lam tuutuhu ndeem joxuñ leen li ñu jengal faxzuruhu na ngeen ko bàyyi bu ñu leen waxee daal dóor ay yar jël leen bu ñu leen waxee jam baleen yàlla ne wa man yuriku namulaahu yàlla ay fitnatoo ak sànkoom falan tamlika moom ti loolu la woo ñel ko mi ne laay ci mbugalam yàlla say an dara ulaayka yooye gaay la si ne mooy ña nga xam ne lam yurid namulaahu yàlla an yutahira mu laabal xoloobam seen xol ya lahum dal na seen ko fi dunya ci àdduna xisyun gàcca muñ laaj leen galag ak toroxal leen wala lahum dal na seen ko fi àxira ci àllaaxira azabun mbugal azimun moo xam ne mu màggal ta mooy dugg safara kon gis nga yahuud yi li ñu wax seen morom yi yahuud yi te ñu nekk ñu bon rek yéen a ñëw ne nañ ànd ak yéen dem ci yonantu ba bala ñoo dem dañ leen di wax lu leer xatte bu mu leen jox bu dul dóor bu leen ko jël bu leen joxee dóor nag jël leen ko waaye jël ñaari kilifa yooyu di leen rey du fi xamee bu leen ko nangu du door a dem ci yonantu bi ne leen ñii ray rek la ci yàlla wax moo nekk sama téere bi ray rek la ci yàlla wax moo nekk ci Tawreet ñu dem seeti ko la yonantu bi wax tamit dëppoog loolu ndax moom sax mënut a jàng boo bindee sax du ko liir waaye dafa ne nag kenn liir rek ñi may dégg
waaye saay-saay la dem ba topp ba tiim ko rek jël loxo ya teg ko ci Abdullah ibnu Salaam ne ko fi nga teg sa loxo yi nag nga xam ne saay-saay ak sew yàgg na fi ñi ne ko ñi dindi ko rek fekk loola moo ca nekk. yàllaa ngi continuer di leen xas na leen xas yu bon ne yahud fen rek lañ man ak déggale ay fen siiwal ko buñ déggee dara ci dëkk bi rek réseaux sociaux yi publier ko ñi xëy annoncé ko ci journaux yi rajo yi jël ko def ko revue de presse taxal fitna daal yahud yi ñoo ci man ñépp fu ñu fekk safara wuy tàkk rek nañ koy gën a xam mu ne nag tamit ñaareel ba dafa bokk ci seen ak mbon lekk nger seen biir yu rëy yi tiim leen lépp nger la feesee muy as suxtu xam nga suxtu moo doon firi faagaagal maanaam lekk nger ni muy faagaagalee jëf ju baax ji nga amoon ci say julli ya ci cay xoor moo tax ñu jël baat bi tuddee ko suxtu dana jël danañ koy wax xaj bu xiif danañ koy wax maanaam baat boobu ba tax na tey lekkkatu nger yépp ci sariya dañ leen di xoolee ñuy xaj boo xam ne dañoo meeyaay xaj bu xiif xam nga jooju jikko rek bu ci benn att nekkutoon jar na ba te mu bëri ñi nger la nga ne lii de mooy dëgg waaye comme jox nga ma 2 millions 3 millions danaa wël ba ci dëgg ja ki ko moomoon ma xañ ko yow mi ko moomutoon ma jox la ko cey boo dekkee sa kanam borom cey buñ la takkee dugal la ci sa biir bàmmeel wala gannaaw da nga xam ne yàlla jaamu la santaane woon sa jëf jooju dafa bon ba yàlla ne yonentu bi nee na yàlla rëbb na la yemut ca mu ne ki dox commission bi sax ne ko mën naa laa dimbale dem ci diw moo xam ku mën a tudd su ma ko demee mën naa wëlbati mbir yi sax kooku yàlla rëbb na ko laanallahu rashi wal murtashi war rais na mooy ki dox commission bi fii nag loo fi gis mu sotti am na ko dox commission bi moo fi bëri mën naa dox commission bi jox ma 200,000 léegi tey ma labaj carte gi mbir mi mel ni duhutoon loola waaye nag yow mal xiyam la lépp yu leeree tax ko loolu bis boobu jar naa baxi xel de waaye buñ ne la bisa ngi ci bis yi boo ko waxee xale tabaski rek la xelam di daj waaye wallahi bis ngi si bis yi bu ko yàlla waxee yow nga am xel sa bis bi mu lay war a xel rek mooy bisab dekki ba ak bisab dee bi ca sa kanam sa borom nañ rafetal mbir yi nañ bàyyi caay-caay gi nañ bàyyi complot gi nañ bàyyi mbon gi nañ bàyyi xeet yu bon yi ñuy def te loola lépp dana nekk lu këppu xaat ci kaw yow mi nga xam ne yaa tëral plan yu bon yooyu yépp xamul kenn ko def loola rëcc jëf gi maanaam jëf du mooy borom maanaam moom ak ndombaa xem yaa ko natt ci sa bopp yaa koy takk moo sa ceinture bii tamit ñoo xem ba nga koy jënd yaa ko jënd ceinture bii moom a jot moom laay takk li nga def ci lu bon tamit dana la wër ndomb comme ni la si ceinture bi da wëree ndomb xamul dara loo ci mën a rëcc kon nag ñoom jikko yu bon yëpp tey mi ngi fees suñu pénc mi lekk nger fen rek ku la gën a rëy dara daq laa kàcc ku la gën a rafet costume karwaatu taxaw ci télé bi mbaa mu nekk ci yaram yi ci bëri kàcc rek rusoo ci dara rusoo ne sax man sama fen yi sama doom yi xam nañ ne man damay fen même sama soxna yi sax xam nañ ko sama mbokk yi xam nañ ko te xam nga fen yi gën a bon ci fen yi mooy fen woo xam ne yow mii fen xam nga ne da ngay fen sa doom yi xam ne da ngay kàcc sa jabar yi xam ko sa mbokk yi xam ko loolu baaxut dara jëru ko ci kaw suuf jërë bayu ko seen ci bàyyi xel moom lay alquran di wax si nii mu ne sammauna ñoom de déggale haa kon lañ lil kasi bi ci fen ak kaaluuna lekkaa kon lañ li suxti ci nger fa in jaawuka buñ la dikkalee faxkum na nga xatte baynahum seen diggante awexrit wala nga dumoo yoo xam ne walis leen waaye loolu mooy kufaare waaye ahlu simma wala yowut ak nasaraan bu ñëwee ceew da nga leen war a xatte aaya ji dañ koo folli ci na nga xatte seen diggante wa in toorit boo dumoo yoo xam ne walis leen falan yadduruka mënuñ laa lor say an dara mënuñ laa lor dara seen kàddu yu bon ya wa in xakamta boo xattee faxkum na nga xatte baynahum seen diggante bil qisti ci maandu inna laa naka yàlla yuhibbu dana mu yool muqsitin way maandu ña waaye wa kayfa yuhakkimunaka naka dañ lay xatteloo te waxin dum aji nekk la fa ñoom tawreetu tawreet fiihaa nekk na ci tawreet xukmu laay xatte bi yàlla ba ta mooy jam nga su ma tawal topp ñu dëddu min basala gannaaw loolu wa maa ulaayka dir yooyee gaay bi mu ngi way gëmuñ dara buñ gëmoon dara danañ nangu li tawreet xatte waaye mbono tax maanaam ñi nangu loola kon nag teg leen foofu seen baaraam bu ñu fi yàlla indiyaatee suñ bopp darsu mooy inna ansalna tawreeta fiihaa hudan wa nuur su ko defee nag suba ci waxtu wi loolu mooy nekk suñ bopp darsu yàlla nañu ci yàlla yóbbu su ko defee ñi ngi sant bu baax sëñ Abdul Aziz